di ko taxawal tey ba nit ñi mën a toog ndaw yi la. ñetteel bi boo jëlee population Sénégal ndaw yi ñoo ci ëpp nañ 60%. loolu kon ku waxtaanee ndaw rek waxtaanee waale nga mag, ndax ndaw loo gis mag a ko fi indi ci yaayam ci baayam. kon boo waxalee nit ki ci doomam waxalaale nga baayam, soo waxalee nit ki ci doomam waxalaale nga yaayam. moo tax kon ñu tànn lislaam ak ndaw muy thème bi ma bëgg ndaw yu bari déglu. ndaw boo ko doon définir mooy li ko doree fi ngay tëttaloo ba fi ngay tëyee, diggante boobu rek mooy ndaw. li ko doree fi ngay tëttaloo ba fi ngay tëyee, distance bu gàtt boobu mooy ndaw. muy distance boo xam ne benn man-man la bu ñaari mën a di séq. ndaw loo gis muy catang-catangi di jaay doole na yëg ne mi ngi ci benn man-man bu ñaari mën a di séq. man-man bu njëkk gi mooy mën a góor, man-manam ñaareel bi mooy mën a tóor. kon ndaw loo gis mi ngi ci dunda benn man-man bu ñaari mën a di séq. man-man bu njëkk ba mooy mën a góor, man-manam ñaareel ba mooy mën a tóor. waaw genn man-man nag bu la ko yàlla dénkee nga déparé ci tefes ak mën a góor war a teeriwaat ci tefes ak mën a tóor, sa genn man-man googu danga cee war a profitoo ngir ñaar. profitoo ci manal ci ñi la mën a lool ba nga mën a gudd dara muy say waajur. profitoo ci nga manal ci ñi war a soqeekoo ci yow te mën a guñ. loolu nag sas la wu rëy boo xam ne ku ko yàlla sas waroon nelaw waxuma la bay biddanti wala loo rey sa benn temps ci lu yàlla gërëm lu gàtt lool. te foofu nga xam ne fi ngay tëttaloo ba fi ngay tëyee, foofu rek muy kursu ba ci la ñuy rawante. ku la ci xas raw jëratul sonn mënatoo koo dab. ci ak ndaw fi nga amee fukki at ak ñaar ba ngay amee fanweeri at ak juróom, foofu mooy kursu doomu aadama ci dund. bu dee jàng foofu nga war a jàngee ba nekk cadre, bu dee liggéey foofu nga war a mën a liggéeyee ba nekk cadre ci mokkal sa métier mën a am looy taxawee. foofu nag bu sànkoo ci yow rek jeex na, perdi nga mënatoo koo dabaataraat. moo tax yéen ndaw yi diir bu gàtt boobu yàlla dénk la da ngeen ci profité. moo tax ndaw lim doon rek la tudd. boo tuddee ndaw nga bind ndaw ñoo niroo. boo xasee nekk ndaw da nga war di daw rek waratoo taxawati. daw nag boo gis muy daw ñaari xel rek lay daw, ñetti xel amul. daw ba dabi li muy dàqe ak daw ba rëcc li koy dàqe, ñaari xel yi rek moo am. daw ba dabi li ngay dàqe waaye daw ba rëcc li lay dàqe. li ngay dàqe dafa bëri, li ci ëpp doole mooy yar. li ngay dàqe li ci ëpp doole gannaaw yar mooy xam-xam. ñetteel ba mooy njub. ñeenteel ba mooy fàggu sa ngërmande waajur yi. demeet yi ñeent boo ko amee loo ñàkkoon ñeent yi may la. li lay dàqe nag dafa bëri. saytaane mi ngi sa gannaaw di la dàq. bànneexu bakkan mi ngi lay dàq. bakkan ak boppam mi ngi lay dàqe. saytaane mi ngi lay dàqe. àdduna mi ngi lay dàqe. moo tax gis nga diir boobu ndaw di dund ci heure boobu fi mu amee fukki at jëm ba muy amee fanweeri atam ak juróom, vague yu bari dafay dóor ci kawam
bu ko fekkutoon mu taxaw bu dëgër rek day daanu te bu daanu dootu mën a jugati vague àdduna mi ngi dóor ci kawam vague bakkan mi ngi dóor ci kawam vague bànneexu bakkan mi ngi dóor ci kawam vague saytaane mi ngi dóor ci kawam foofu moom boo ko xasee rëcc rek sa dund bi mën ngaa wax ne réussir la waaye foofa ñu ko rëcc ñu néew lañ rawatina ci jamono ji nga xam ne dafa nekk jamono ju tiggeeku kenn mënta tënk kenn ndax bu njëkk ba sax bu parent bi duggee ci biir këram te tëj waa këram kenn génnut mu ne waaw yéen ñëpp a ngi ci kër gi ñu ne waaw mun tëj buntu kër gi léegi nag kenn mënta tëj buntu kër boo tëjee sa buntu kër gi xale yaa ngi kon ak tew di waxtaan ak nga nekk Angleterre ñii ngi waxtaan ak waa Amérique ñii ngi waxtaan ak waa France dugg ci tabaarakallaahu internet bi nga xam ne lu ci bari netut su ko defee mbalitam tubaab la muy leen sànni lu ci bari yooya li nga ci mën a romb dafa bari te ñun suñu ndaw yi lañ cay roy dafa bari